Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal. ba pare di seedaloo yàlla sama borom kàddu yi ma bëgg a yëkkati di ko wax ak Ndoye Bane xaas da ay nit feebar nañu ay at toog ci seeni chaise yàlla boole leen ak xaas dugg ci rukkam ñaan ci yàlla yëkkati leen ñu dem doxi seeni soxla ànd ak wér. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas ay jigéen ñu toog ay at sëy taxaw mënuñu am doom yàlla boole leen ak xaas dugg ci rukkam ñaan ci yàlla may leen njaboot ba ñu jël seeni njaboot tuddee ko xaas. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas Ndoye Bane ay nit yu dem ba mag mënuñu sëy yàlla boole leen ak xaas dugg ci rukkam ñaan ci yàlla may leen ay borom kër. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas wala xalaas moom lu rafet du fa jàll wala danga yàkkamti moo tax nga dem jubale ci Fambaye pour bëgg a daaneel xaas. dafa am loo xamante ne nit ku ne da ciy sédd yàlla suñu borom ndax nag lii du mujj de ñëppay dee. wéetaliku gore maa ngi jéggalu ñëpp nag bu dee kàddu yi rafetul maa ngi jéggalu ñëpp wax dëgg fa yàlla xëy na damay gor rek di xool tey ji bu doon jëkkër dina amel ak jabar ci julli ak wird ma xam ne kon xaas dina ma amel ak ndax ba fajar du mën a sax waxtaan ak man ndax nekk ci liggéeyu doomu aadama yi rek. kon nag sant yàlla baal leen ma ak li ba pare di seedaloo yàlla sama borom kàddu yi ma bëgg a yëkkati di ko wax ak Ndoye Bane xaas da ay nit feebar nañu ay at toog ci seeni chaise yàlla boole leen ak xaas dugg ci rukkam ñaan ci yàlla yëkkati leen ñu dem doxi seeni soxla ànd ak wér. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas ay jigéen ñu toog ay at sëy taxaw mënuñu am doom yàlla boole leen ak xaas dugg ci rukkam ñaan ci yàlla may leen njaboot ba ñu jël seeni njaboot tuddee ko xaas. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas Ndoye Bane ay nit yu dem ba mag mënuñu sëy yàlla boole leen ak xaas dugg ci rukkam ñaan ci yàlla may leen ay borom kër. lu tax defoo ci reportage jàllale ko xalaas wala xalaas moom lu rafet du fa jàll wala danga yàkkamti moo tax nga dem jubale ci Fambaye pour bëgg a daaneel xaas. dafa am loo xamante ne nit ku ne da ciy sédd yàlla suñu borom ndax nag lii du mujj de ñëppay dee. wéetaliku gore maa ngi jéggalu ñëpp nag bu dee kàddu yi rafetul maa ngi jéggalu ñëpp wax dëgg fa yàlla xëy na damay gor rek di xool tey ji bu doon jëkkër dina amel ak jabar ci julli ak wird ma xam ne kon xaas dina ma amel ak ndax ba fajar du mën a sax waxtaan ak man ndax nekk ci liggéeyu doomu aadama yi rek. kon nag sant yàlla baal leen ma ak. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal.